Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 29 décembre mu mel ne meeting bi nga xamante ne rek waroon nañ ko def suba ca terrain ak bés foofee ca Parcelles Assainies mu mel ne préfet de Dakar bi daal dina koy interdit jamono yi ñuy wax ak yéen mu doon wàccaay boo xamante ne ñu bari rek ña ngi ko doon waajal ginnaaw rek ba ñu naree effectuer candidature Ousmane Sonko bi loole nag waraloon ñuy woo ci 14 régions askan bi yëpp ngir rek ñu mun a ñëw foofee ca Parcelles. préfet nag daal dina koy interdit mu doon loo xamante ne ñu bari ci askan bi ña ngay naqaru di wax ne fii kumba am ndey ak kumba amul ndey rek moo fi am ndax bu ñu xoolee kii di Amadou Ba di candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi moom saa su ne rek ma ngay def ay meeting am di def ay investiture am nu mu ko neexee ci biir réew mi dara fekk ko ca mu mel ne kon keneen koo xamante ne rek daal di ngay def loolee Amadou Ba di def duñu la ko nangul benn yoon kon ginnaaw bi nga xamante ne suba la woon rek ci candidat wu Ousmane Sonko bi ñu fas yéene ko investiture fële ca Parcelles Assainies ca terrain ak bees préfet de Dakar daal jamono yi ñuy wax ak yéen ni daal dinay interdit boobee la investiture candidature Ousmane Sonko.